بسم الله الرحمن الرحيم وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل إن ربك هو الخلاق العليم ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين وقل إني أنا النذير المبين كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ñuy seetaan di nu déglu ci seen télévision bi ñuy wax waar wi TV tey ñu ngi fii ci daara Naylul Awtar ci Aliya ci daara ji nga xam ne nag moom la soxna Aminata Cissé di jàngalekatu alxuraan boo xamante ni fii la fas yéene def daaraam ji nga xam ne mooy daara ju mag donte am na daara joo xamante ni ma nga mu luyee fële ca biir dëkk ba waaye lii mooy doon plan bi nga xam ne moom la sombil lislaam ngir fas yéene koo àggale ngir fas yéene fee indi ay dongaam li des ci dundam lépp mu féetewoo ko fi di jàng ak a jàngale liggéey bii nag mi ngi ci ànd ak mboolem koo xam ne ab jullit nga wala ngay ab taalibe wala alxuraan di sab soppe moo tax liggéey bi agsi fii liggéey bi nag bi mu ko tàmbalee léegi xaw na def ab diir waaye teewul fi ñu toll maçon yi ñu ngi nii gis ngeen leen ci kaw ñu nekk ci ñu fas yéene nag di tàllal loxo képp koo xamante ni yàlla ñor na la ak lislaam ñor la alquran xam ngeen ne liggéey bi ku koy liggéey te doon jigéen xam nga ne lislaam nga koy liggéeyal. alladina yaj'aluna ma'a allahi ilahan akhar fasawfa ya'lamun wa laqad na'lamu annaka yadiqu sadruka bima yaqulun فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين صدق الله العظيم. te liggéey bi kat ki ko def nag jox fi barab bi moo di Serigne Abdou Samad Mbacke mu Serigne Souhaïbou ñaari terrain la ko fi jox yoo xamante terrain bu ci nekk 25 carré la mu jox ko ci ñaari terrain yooyu nag daanaka bàyyiwun ci dara lépp def na ko ay néeg ak i plan yoo xamante ni biir gi boo demee am na néeg yoo xam ne néegi jàngalekat ak saali yoo xamante ni saali yu ñuy jàngalee la saali yi bi ci gën a rëy wala bi ci gën a tuuti mi ngi toll ci 6 mètres carré la doon benn bi doon 9 mètres yu mag yi kaw gi tamit noonu la fi mu toll nag kii bii daf ko bëgg a def 3 étoiles la ko bëgg a def waaye nag loolu lépp bu ku ko dégg mën ngaa tiit wala sa xel dal waaye yàlla mi mu koy liggéeyal mën na lépp te am na lépp te ci lu mu koy liggéeyal muy alxuraan moo tax nag ñi ngi tàllal loxo képp koo xam ne alxuraan ñor na la wala ngay ab jullit nga jàpp ci liggéey bi ñi ngi leen ci tàllal loxo nag bàyyiwun kenn di ñaanal Serigne Abdou Samad nag taxawaayam ci liggéey bi nga xam ne taxaw na bi mu noppee joxe na ci lu mat 10 tonni ciment ñi nga xam ne nag moo di soxna Ami daanaka ay juróomam ak ñetti dërëmam ak i fanweeram yooyu la dajale ba mu mat lii ak ay waajuru ndongo ak ñenn ci jullit yi jàppale ko waaye li ci des nag xam ngeen ne liggéey bi xaajaat defugu ko moo tax ñi ngi tàllal loxob yàlla bi nga xam ne jote ne fépp àgg na fépp te ku teg ci loxob yàlla du ko jaawale du ko réeral loola di nga ci jotaat incha allah rabbi sa fay moo tax ñu fas yéene tàllal ñëpp loxo ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp tey ji nag ñu toll di wax ak yéen juróom-ñaari donga mokkal na ci xale yu jigéen yoo xamante ni dañ doon tari dinañ dem ci kanam woon leen daara ja donga yi nga xam ne ñoo doon tari te mokkal alxuraan kon ñi ngi àndandoo yéen dem fële nga xam ne mooy daara Naylul Awtar woon leen juróom-ñaari xale yi nga xam ne mokkal nañ ci 2020 bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.